muy délégation PDS bi nga xamante ne bii président Abdoulaye Wade ci ndigalam ak président Karim Meïssa Wade ngeen ñëw siyaare si Serigne Mountakha Mbacké ñi ngi ko doon defee chaque at mu jot ci wéyu màggal gi mais ren depuis 2012 ba léegi dañoo gis ne siyaare bu ren bi dafa am lu ci xew parce que dañoo gis ne engouement bi ak dafa exceptionnel daal ndax ni ñu gisee délégation ni mu amee doole ak ni leen sëñ bi accueillir ak sëñ Bass Abdou Khadre dafa mel ni am na PDS bu mu yëg wala am na lu muy xaar wala am na lu ñu ko déey léegi loolu lañ bëgg a xam parce que loolu feeñ na ci délégation bii ren loolu tax ñu lay laaj seen xalaat. suñu xalaat mooy bég lool gannaaw bi ñu ñëwee Touba siyaare Serigne Mountakha Bachir xalif général kulli murit ñaanal ko wér-gu-yaram ak jàmm indil ko yóbbante ak nuyoo président Abdoulaye Wade indil ko yóbbante ak nuyoo le candidat le président Karim Meïssa Wade mu delloo ñu ñaanal ñu lool ñaanal ñu réew mi wax ñu président Abdoulaye Wade magu murit la magu talibé la ku mot a fonk la ku am njëriñ la ci réew mi ñaanal suñu candidat Karim Meïssa Wade mu ne jàmm ak dal rek ndam rek la ñu am ndam loolu nag moom la yar mi yéeg moom la militant yéeg moom la Sénégal yéeg lii nga xamante ne yàlla suñu wàcc na ndox mi ci naataange mu nekk meññeent am yaakaar ci tool yeeg jur gi ak lépp rek noonu la ñëw préparation ñëw Karim Wade mi ak ñaan yi nga xamante ni yàlla yoon bi ak Serigne Touba ñaan nañ ko ba alhamdulilah bu ñu yëg suñu yaram loolu moom ngay liir ci kanamu nit ñi moom ngay liir ci visage nit ñi te xam ne rek alhamdulilah rabbil alamin Karim a ngi waaju ñëw te bu ñëwee ñu jël réew mi ci léegi Karim moom kañ lay ñëw jàggatul dara bu kattan suñu borom gars yi nee nañ jàggatul dara rek la ñuy wax dañoo bëgg a xam date bi suur bi date bi nag kooku nag xaar leen rek yéen dinañ leen oo wax leen tel jour la ak tel bés la ngeen ñëw tertul ñu ko amul benn problème fa ngeen toll ci fédération yi daanaka pare na li ci des motatul fukki fédération ci juróom benn fukki ak juróom daanaka li ci des motul fukki fédération le 8 et le 9 septembre la ñuy pare lépp ci kattan. congrès bi ngeen waxoon ci ngeen jëm wala. congrès bi ci la ñu jëm yeesalaat kuréelu parti bi ñu pare defal congrès d'investiture samp le candidat Karim Meïssa Wade fexe dem élection yeesalaat suñu yenn kuréel yi lu mel ni bureau politique lu mel ni secrétariat national ak lu mel ni comité directeur. bëggoon nañ la laaj seen taxawaay ak opposition bi nga xam ne ñu ci bëri dañ leen di sàjji xeer di leen sànni xeer di leen sàjji xeer di wax ne yéen da ngeen a radical da ngeen a xaw a da ngeen a dil ak yooyu. xam nga ñun ndey seex lañu ñun ñooy kilifay opposition bi ñun ñooy chef opposition bi bu ñu wax opposition parti démocratique Sénégal Abdoulaye Wade moo tax ñu koy wax kon ñun ku ñu sànni xeer dañu xam ne xalal nga rek mii na koo yëf yi xamu ko mbir mi waaye ñun fi ñu jaar ay ku fa jaar tax ban fi ñu jaar ku fa jaar tax benn kon PDS attention PDS c'est un grand parti un parti boo xam ne kenn du ko attaqué parti boo xam ne parti yaakaar la un parti de refuge et de recuse aujourd'hui donc loolu mooy yaakaar bi nga xamante ni moom moo tabbi ci askan wi tabbi ci doomu aadama yi tabbi ci xol doomu aadama yi ba alhamdulilah bi yaakaar na ni le retour du parti démocratique sénégalais au pouvoir amatul benn difficulté amatul benn obstacle. jërëjëf tonton Assane grand ñoo ngi lay siyaare baax jërëjëf merci beaucoup merci kaddu yu rafet